sunu page spéciale tey ñu di ko doore ak effet Mouride di xew-xew yi gën a marquante ci yoonu l'islam rawatina yoonu Mouride bu dellu see ñu di leen ci amal ak jàngat dañuy ànd teewlu effet Mouride. ginnaaw bi mu bàyyikoo ci tukkeem ba wàcc Ndakaaru jóge fa ñëw Ndar géej ñëw Louga ca benn fan wa ca weeru koor ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba mu fa jógee ñëw Bari Jàmm Cissé ba mu fa jógee ca juróomi fan ya ca weeru koor ci la agsi Sannoosi ci Serigne Nasir Lo ñu gën koo xam ci Serigne Siré Lo fa la wooree la des ci weeru koor wa ba ci ñaari fan wa ca kori wa Serigne Nasir Lo bokkoon ci mag ñi njëkk jaayante ak Serigne Touba doono nit wóllëreem jiitu Serigne Touba Xadim Rasul di woote ngan googu moom la Sannoosi di màggal ci juróomi fan ci weeru koor. ci weeru avril ca fukki fan ya ak juróom ñaar ci atum 1903 ci la Mbaaxaan Jóob di doomi Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ñëwee woon Daaru Marnaan ci ndigalu autorité coloniale yi àndoon ak mboolem chef de canton bu nekkoon ci diggante Kajoor Bawal Siin ak Saalum ginnaaw ay tuuma yuñ tegaatoon ci Serigne Touba Xadim Rasul ñe dafa fat ay ngànnaay ci biir këram loolu mooy sababu génnaatuk Serigne Touba Xadim Rasul ci réewum Sénégal jëm gànnaar